waxtaan su gàtt lay doon bu concerné lu jëm ci actualité Sénégal waaye concerné tamit yoonu murit. li tax mu concerné actualité Sénégal mooy dafa am ay xew-xew yu am ci réew ma yoo xam ne dafa laalanteeg murit gi te ma di murit mu laalanteeg Touba ma dëkk Touba donc yaakaar naa ni dinaa ci am ay wax tey mu nekk xew-xew yoo xam ne jàpp naa ne mbooleem ñi ciy wax amu ci kenn ku mu ci war a gën a yeyoo wax ndax mbooleem li ñu yëkkati tey di ci wax mi ngi nekkoon entre 2015 ba 2020 ba 2021 man nag yàlla def na 2021 soloon naa sama mbubb taxaw jàmmaarloo ak yi nga xam ne moo waral wax ji tey muy Cheikh Omar Diagne jàmmaarloo boo xam ne amul kenn koo xam ne yëgoo ko woon danaa def benn précision nag mooy bu kenn bind ci sama vidéo bii ne Cheikh Bara Ndiaye mi ngi défendre Cheikh Omar Diagne wala nga publier ko wala nga def ko benn titre parce que défendre Cheikh Omar Diagne taxut may wax parce que man du ma dof te ñàkkuma jom mënumaa taxaw ba ñëpp kenn waxagut dara ma taxaw ne Cheikh Omar mi baaxut ne baaxut ba ñëpp ne baaxut ma doog a wàññi ko naan baax na loolu sama ndof yëgul foofu Cheikh Omar ni mel ku koy xam maa la ko njëkk a xam li muy wax sëñ Tuubaa bu dee lu ñaaw maa ko njëkk a xam ñëpp maa ko njëkk a kaas ñëpp ci réew mi dama koy kaas ak ñaxtu ñii di wax kenn waxul woon waaye dafa am lu tax ma wax li tax may wax nag mooy yoonu murit dañoo baaxoo wut di def dara politique ba bëri kii de sëñ Bass Abdou Khadir wax na Ousmane Sonko ne ko mosoo politique yoon wi donc Macky Sall mi daan politique ci daan politique murit gi sax gis nga ne murit yi mosuñu koo jublu yoonu murit dafa nekk pas-pas bu sell bu wér boo xam ne ñun ñii di def politique sax di wax ci politique ak analyse politique dañuy def luñ mën ngir di xàmmeeku suñu taalibe waaye di xàmmeeku tamit suñu dox activité ci politique mosuñu leen a boole te mosuñu leen a jaaware donc kon tey bu ñu doxee ba mu yàgg man ma gis ay nit ñoo xam ne ay politiciens lañ pur et dur ñu ŋànk yoonu murit ci jamono jii nu toll fexe ba sol seeni daal dugg ci kër kilifa yi di leen gëmloo ne dafa am benn menace bu tariixa am di xeex tariixa luy xeex tariixa kooku boo demee kër sëñ Amsatu mu sëñ Abdoulaye Lahat wax ko li man mooy sol bu bam ànd ak yow jàpp na ci pas-pasu murit nga nekk boo ko waxee sëñ Koso Mbàkke mu sëñ Muntaxa Mbàkke lim man mooy booy juróoma fi nekkal sëriñ Tuubaa kon fépp fu ñuy taxawal luy dooleel yoonu murit da caa war a bokk boo ko waxee ku mel ne Baye Fallou Gala Sylla wala sëñ Mbaye Guèye Sylla ca Daaru Moxti sama wayjur bu baax ñoom itam loolu dañ cee nekk waaye mbir mi dafa am lu ma ci xam man loo xam ne bu dee Omar Diagne ay waxam maa ko gën a xam xanaa wala bokk ñi ko gën a xam ci laa bokk bu dee politique it yaakaar naa ne du ma ci jaayil xam naa ko te yoonu murit ci laa judd ci laa yaru ci laa màgg kon kenn mënu maa manipuler man ngeen a nax nag ab sëriñ ci politique yéen man ngeen koo bañ a nax ci murit de ay mën ngeen ko nax ci politique waaye nag man mënu leen maa nax ci politique mënu leen maa nax ci yoonu murit mënu leen maa nax ci mbirum Omar Diagne kon nag dinaa toog leeral ay leeral yoo xam ne lenn lu ci nekk tamit maanaam lu tegu ci baaraam la ne lii may wax nii maanaam ñii nos mbir mi sëñ Koso Mbàkke sëñ Muntaxa sosu mbir mi sëñ Amsatu Mbàkke sosu mbir mi ñooñu dama leen ciy seppi sëriñ Tuubaa tax ñuy wax te Omar Diagne it ca dëgg-dëgg mérito na ab murit maanaam tontu ko comme ni ma ko defee woon parce que bari na ay yoo xamante ne taxumaa jóg ma di ci dellusiwaat waaye yoo xam ne jaar na fi yu bëree yoo xam ne maanaam bu fekkonte ne ak murit rek ak taalibe moo tax nit ci wax loolaa jaroon jóg waaye bu ñu demee ba tey bu nu fàtte ne manipulation rek moom la moo am manipulation bi fan la tàmbalee mooy bu nu fàtte ne dafa am benn télé bu nekk Sénégal bu ñuy wax Canal Horizon ki ko moom di tubaab bu dëkk fii ci France ñu ko wax Bolloré defe naa Vincent Bolloré la tudd moom Canal Horizon te jàpp naa ne ci lu ñu déggandi te lu ñu xam sax ci lu bari am na ay télé yu bari yu moom ca Sénégal dana am télé yoo xam ne danañ wax ne télé bii Bolloré actionnaire la ci waaye lañ xam ak lu ñu xamul mooy télé ba moo ko moom barki démb rek wane nañ ne seen TV Bolloré daf leen di jox alal am na animateur bu toog ci seen TV wax loolu bu amee ñu daan liggéey ñoom bu ñu amee milliards jël 75 millions jox état du Sénégal jël la ko des yóbbu France Bassirou Diomaye Faye ñëw jàkkaarloog ñoom ne leen da ngeen di fay 4 milliards ku ne xam ne am nañ ak mer buñ meree te ñoom ñoo moom média yi Sénégal yëpp daanaka média yëpp ñoo ko moom ci journal ci rajo ci télé ba ci ay site internet am seen i activiste am seen i murit yu sol seen mbubb yu gudd te dinaa ci joxe preuve bu leer nañ ma déglu rek bu ko defee ñooña lañ bëgg fi mu nekk nii mooy jàmmaaraloog Diomaye ni ko wan ko ne ko maa la ëpp doole ci réew mi loola la Bolloré sol aw dàllam nekk ci man kenn mënu maa manipuler parce que xam naa lu bari ci dëkk ba bokk ba loola amee njëkk nañoo yëkkati aw leetar RFM yëkkati ko ne leetar bii dañoo gàntal yoonu murit ki fi nekkal Serigne Touba ki yor kàddoom taxaw ne leetar bii concerné wut yoonu murit jàpp naa ne koo xam ne Serigne Touba tax ngay wax nag bu ñu ne la lii concerné wul Serigne Touba te xalifaam wax ko foofu la wax war a jeexee ñu ne wax ji du jeex daal di demaat ba 2015 2016 2000 nangam jëli ay wax yoo xam ne Cheikh Omar Diagne ko doon wax te ba mu koy wax Serigne Touba mii la ko wax mii nga xam ne mooy way juru Serigne Saliou ak Serigne Mourtala la ko Omar Diagne doon wax Touba la ko doon wax
Omar Diagne nii Omar la tuddoon sant Diagne lan moo nekkoon kon ci ñii tey taxaw di tëb di dal ba Omar Diagne di wax ji seen yoon nekku ci ñu dox ba tey Omar Diagne ñu xëy daal di dem jëli ay vidéo yi 2015 nag dañuy xuloolal sëñ Touba loo xam ne 2015 lañ ko waxoon parce que loolu ñu bëri xamuñu mbooleem li ñuy wane fii yëpp 2015 la ko sëñ Touba bi la ko Omar Diagne waxoon ci yoonu murid man mii ba may jàmmaarloog ñoom ñu ngi toog parce que booba Serigne Touba mi ngi ko doon wax naqariwu leen waaye booba Bolloré moo méréegul Macky Sall moo méréewuloon Macky Sall booba Bolloré ak Macky Sall ngi ànd activité ay rajoom activité kennam tey nag li tax wax ji ñu mën koo jëli nag di ko doog a naqarlu nag mooy Bolloré ngi doog a mer kon Serigne Touba ñoru leen dañoo am ay lobby yu nekk ci seen gannaaw di leen joxub xaalis te coow lii ku ne gis na man génneewuma ci ñaar mooy la amoon Masaalikul Jinaan moom génneewuma ci Bart man dama koy wax mu leer nañ Bart ak Bougane seen gisee boobu ñaaw naan njort lool ci ne moo waral yëngu yi te ku ne xam na keroog gis na Bart ca jumaa ja tombewul noonu nag te ku ne gis na Bart jamono yii bu sekkee coow ba Fadam de koo for ma nga nekk di ko publicité ñaata la génne ñaata la joxe pour loolu ak ñaata la dugal Touba pour nit ñi yëngal parce que su ma waxee ne ñii dañuy wax ñu di leen fay am naa ci ay preuve yu ma mën a joxe te dinaa leen jox benn preuve ci Ceddo Murid jox leen preuve ci Mame Mor Mbaye jox leen preuve ci oustaz Khadim Boussa wala imam Khadim Boussa benn ñoom li ñuy def nii dañ ciy fayu ko xaalis te man maa ko wax fi ma ko teg mooy ku ne yëg na bi ma jàppantee ak Cheikh Omar Diagne première fois ñu jàppante bi ñu jàppantee damaa njëkk a dugal ab vidéo dal ci kaw Omar fayu defaatu vidéo ma dolliwaat ab vidéo Omar fayu defaatu vidéo ma dolliwaat vidéo boobu nag yëkkati ko coow li mujj daj Sénégal ñëpp nekk coow Mame Mor Mbaye moo ma téléphoné Mame Mor Mbaye mel nii moo ma téléphoné ne ma pos ma jàmm man pour man parce que booba ci bis bi ma jotee bis bi ma dugalee vidéo bi la mooy bi ma solee basee bu marron bi ma Mame Mor Mbaye téléphoné ne ma waaw joriñ li nga def am na solo yoon yi moom nangam ma def ne man loolu la may doyee mu ne ma Ceddo Murid moo la soxla ma ne ko waa baax na kon mu ne ma mi ngi lay woo na nga ko jël parce que aw ma woon numéro mu woo ma moom Ceddo man it pour man Ceddo damay gërëm ci jàppante bi wala mu di ma xelal ne ma nan ci def ñi nañ ci def naa Ceddo daal di may gërëm na ma nag sax waaw li nga def am na solo nangam daal di ne ma Khadim Boussa docteur da laa soxla ma ne ko Khadim Boussa docteur mu ne ma waaw ñu jàmpal ko lool nag soxla gi mu ne ko léegi nañ ma may mu ne déedéet mënut a xaar Khadim Boussa nga yoof ma téléphoné Khadim Boussa ma jël numéro Khadim Boussa ci Ceddo téléphoné Khadim Boussa ne ko ndax mën na maa bàyyi ba ëllëg mu ne déedéet mënut a ne mbubu marron moom ma soloon keroog moom laa sol dem wuy ji Khadim Boussa këram ca yoof laa ko fekk ci kaw étage Abdou Baaxe bu sa magam fa laa ko fekk keroog ñoo reerandoo du weddi li may wax ba ma yeggee ab taxi laa jël ànd ak ku ñuy wax Fallou Ñaan bi ñu yeggee toog nu reer salaatu si jën lañ fa toggoon firir bu jën ñu lekk ba noppi ñu da Khadim Boussa ne na ko ñëpp may goneem ya nekkoon ca saal ba ak magam jooju Abdou Baaxe Boussa ak Fallou Ñaan ñoom ñëpp génn bi ñu génnee Khadim Boussa ne ma ndax yow da xam da nga may enregistré bu ma waxee ak yow wala doo ma enregistré ma ne ko man Khadim mosuma enregistré nit te du ma enregistré nit ci àdduna mu ne ma kon daal li gën a dal xel mooy nan joxante téléphone mu jël ñaari téléphone yi teg ne kon xam nga ne am na lu ma bëgg a wax loo xam ne bëggul mu dem fenn moo tax du ma ko génneel waaye lam ma doon wax mooy mbirum nan fexe ba am weccat ci bii moom Khadim Boussa te du ko weddi teg ma ci aw yoon ngir am ñu ma bëgg a yóbbu ñu joxe dara ba ma ko waxee ci yar ak teggin ma jox ko respect ne ko waaw loolu day dinaa ci xalaat ma ba ma ko waxee dinaa ci xalaat nu ànd di wàcc di ñibbi mu may gunge bi nu wàccee ci suuf mu gis ne man taxi laa gaare mu ne kon sëñ Bara yow amagoo oto man am naa oto mais dama ko ne waaw non amaguma oto mu ne ma waaw daal di may joxañ Mercedes bu ñuulam boobu ne ma oto bee de man nga koo am ci yëf yi man nga ko cee am ma ne ko waa baax na baal ba ma yegg ba xalaat rek mu tàggu ma sax ne day bëgg a dem Israël ba mu demee ma àgg woowatuma leen déggul ma ba tey jii kon ñett ñii man wóor na ma ne ba nu séenee ma nekk ak Omar Diagne di jàmmaarloo dañoo jàppoon ne amul kenn kuy wax te sëñ Touba tax ku ne sa poche tax ngay wax ñu téléphoné ma bëggoon maa business loo ci mbirum sëñ Touba man sama pas-pas donc nga taxoon may wax sëñ Touba taxoon may wax man bàyyi leen ci bu nu doxaatee ba tey ñoom ñett nu àndaat sol yoonu murid wépp ci benn mbedd moo xam ne gis nga Khadim Boussa ma nga taxaw naan léegi nañ ko rey bëgg a indi ay fitna sëñ Mountakha ni mu sedde ni mu baaxee ayam jii ngeen bëgg fee nekk di woote ay rey nit bëgg ko làq ci yoonu sëñ Touba bi te mu wóor ma ne ay businessman ngeen ay lobby ay lekkatu xaalis ngeen yoo xam ne moo nekk ci seen gannaaw te lii ma wax Ceddo du ko weddi Mame Mor Mbaye du ko weddi man samay wax day leer nañ ay tur lay tudd Khadim Boussa imam du ko weddi Abdou Baaxe Boussa magam keroog ñoo reerandoo fa la ko fekk Fallou Ñaan laa àndaloon sama gone sama àndal ka doon àndal noonu la demee bi loolu amee kon ñii man wóor na ma wóoral yàlla Serigne Touba taxut ñuy wax kenn taxut ñuy wax te lii firndeel ne Serigne Touba taxut ñuy wax Omar Diagne gaa lu ne wax na ko si yoonu murid man bu ma demee ba mën a ànd ak moom ñu ànd boo ko gis ci politique ma futti ko fàtte lépp taxaw di jàmmaarloo moom parce que dafa laaloon màggalu Touba dafa laal màggalu Touba ma ne ko nag màggalu Touba moom kenn du ko laal dégg nga jug taxaw jàmmaarloo moom mu dëggal boppam ma dëggal sama bopp ñu jàmmaarloo adduna yëpp yëg nañ ko waaye lii firndeel ne ñoom muy Modou Bousso Dieng dinaa ñëw ci moom muy Mame Mor Mbaye muy Ceddo Murid Sadikh muy
Fallou Fall Mbawor moomu di wax gis naa ko muy wax moom itam gëmul dara du dara Fallou Mbawor moomu suñ doon dara li tax ma wax duñ dara mooy Cheikh Thiam li muy yàq yoonu murit Omar Diagne ñi wula wax asaka ja Cheikh Thiam saaga ndey na ñëpp boole na mbooleem ko sant Mbàkke te faara leen di saaga Mbàkke yu jigéen yi wax na fii ne Baye Fall yi daanaka ay mbaam gonk lañ wax na fii ne te loolu mën na ko cee pelent te danaa ci dox incha allah parce que wax na ne sëriñu daara yi ñooy formé góor jigéen yi Sénégal moo ko wax saaga wóolil saagaw jinne saaga na ko Cheikh Thiam ñemee wula dem fenn ma nga laqatu kër Modou Boussa Dieng laqatu ci Fallou Mbawor laqatu ci ñoom Mamour Mbaye ak ñoom Thierno Mouride bu ngeen doon ay murit saadix du ngeen ànd ak Cheikh Thiam di wax dara parce que lenn lu garaaw leen yéen a ngi koy def mooy nit bu fekkee dina mën a nekk bitim réew taal say iPhone di saaga sëriñ si di saaga tarixa yi di saaga pas-pasu nit ñi saa bu demee ba bëgg a ñibbi Sénégal wut sëriñ bu doon rek ñibbi si ngeen intégré waat ko ci nit ñi muy ànd ak ñoom vraiment loolu bu ngeen ko dëggalee kon yoonu murit crédibilité am dana dem parce que nit ak noo mën a mel man de Omar Diagne li des ci samay noyyi du ma jaxasoo moom ndax parce que nit dafa am fu ngeen di yegg dangaa war a dañ ko war a seppi ci société bi xam ne kii même buñ ko mayee jàmm sax kenn wut a jaxasoo moom ndax mëtut a jaxasoo waaye yéen a ngi ko indi nag vacances si na di ànd ak yéen ma nga Masaalikul Jinaan keroog bi Modou Boussa Dieng di wuy ji pelantam moo Cheikh Thiam ànd wax na ba tudd ko ne Cheikh Thiam nii te Modou Boussa Dieng moo la gën a xam ne bari ki démb Cheikh Thiam li mu wax li ci gën a tuuti mooy képp koo xam ne ab maarabu nga ci Sénégal doomeram nga wax ne nañ dajale alal ci faay tarixa yi ñu jóge fi bi fi problème mu ngaabu boobu amee sëriñ ngaabu du ma ko tuddat lam doon def mu ne lii yéen a ko xamut waaye mbàkke yëpp nii la ñuy def di ay wax yu ñaaw yoo xam ne képp ku sëñ Touba jeexital ci sa xol dara kooku wëratoo koo xool ngeen ànd ak moom ne yéen moom ngeen di àndal di xeex Omar Diagne bu dee Omar Diagne bu ñu jëlee Omar Diagne teg ci balance teg Cheikh Thiam ci balance normalement yéen waru leen a wax ak Omar Diagne su ngeen dee duma leen Cheikh Thiam mais ngeen ànd ak moom parce que dafa yorub xaalis jóge Amérique sëñ Touba ñuru leen xam ngeen ne ma jóge ci Moustapha Diakhaté lan la waxut yoonu murit li ci gën a ndaw mooy taxaw na fii mu ne sëñ Mountakha problème rakk la am amul rakk ju baax ba ma koy tontu ne ko yow xaj moo la gënal sab rakk la ma ko tontu ñëpp dégg nañ Baye Mbaye Guèye si la doo nga ko tontu ak man ci Sénégal ba mu daj Cheikh Thiam doo gis kenn di ko tontu ci ñoom Thierno Mouride parce que benn affaire la mooy ñoo bokk appartenance politique Cheikh Thiam APR la bokk Moustapha Diakhaté APR la bokk Thierno Mouride APR la bokk Moustapha Fallou Fall Mbawar APR la bokk Khadim Boussa APR la bokk kon ñoom ñoo bokk seen APR boo saaga Serigne Touba ak saaga njabootu Serigne Touba yi tas yoonu Mouride amul problème parce que ñoo bokk suñu APR loolu mooy tappale loolu mooy ay tappale yu ma gis mu leer nañ ci samay bët ma di ko wax gis naa nag Thierno Mouride saytaane boo xam ne ma bind liste moom Thierno kenn mënut a werante ne ab politicien la bu mag yàgg bañ Sonko di ko wër fu ne Fallou Fall Mbawar politicien bu mag la bu yàgg bañ Sonko dem ba bañ nga tëyatu ko sax di ko wër fu ne Khadim Boussa politicien bu mag la bu jege Marème Faye yàgg bañ Sonko di ko wër fu ne Cheikh Thiam politicien bu bañ Sonko la Moustapha Diakhaté Mbaye Peex Amadou Ba lay àndal nu mu tuddati commissaire Kayta moom ci la bokk nga jëlaat tey nu mu tuddati maanaam sëñ Abibou Mbacké moom sëñ Cheikh Assou Faye nga xam ne bu fekkente ne Amadou Sall moom sama sëriñ la man bëgguma xulóog ab sëriñ moom man Mbacké boo gisee damay bind dugaloo ma leen ci sax mooy am na xorma bu ma leen di jox boo xam ne bëgguma koo teggi mais dinaa leeral tuuti rek Amadou Sall bu amee benn nit bu muy àndal nga xam ne duñ tàqalikoo mooy Abibou Mbacké dëkk Daaru Muxti doomi sëñ Cheikh Assou Faye moom maam Cheikh Ibrahima Fati moom yi mi ngi ci biir jataay bi démb ma nga woon ca ndaje ma Sidi Mbacké mu sëñ Ahmadou Makhtar fii la taxawoon di lu ne daj na ko ci Macky Sall ba mu def 3e mandat ñaari Mbacké yooyu ku ci nekk benn bokk yaakaar nga bokk soo ci doolee Moudou Mbacké Bara Dolly mii Moudou Mbacké sëñ Abdou Bara Dolly sëñ Bara Dolly Mbacké Moudou Mbacké magi Abdou Bara Dolly député laay wax soo ko ci doolee moom itam ñëpp xam nañ ak bokkam benn bokk yaakaar léegi ñii dañoo orchestré murid ji fukki nit ak juróom yoo xam ne amu ci kenn koo xam ne démb ak bërki démb ci Macky Sall nga nekk bañ Ousmane Sonko di xeex ci 3e mandat amut léegi nag ngeen sol seenu dàll na da ngeen yëngal yoonu murid man nag li ma naqari mooy ñii dañuy politique loolu leer na nañ bi ci des mooy ñii ni ñuy politique amu ci kenn koo xam ne am ngay nit da ngeen di tontu Omar Diagne dem leen ci micro yi dem leen ci plateau yi yéen leer na leen ne amu leen nit Thierno Mouride xam na ne kenn dégluwu ko amuti nit bu wootee kenn du ko wuy ci Cheikh Thiam la ko gën a xam Modou Boussa Dieng la ko gën a xam moo ci dàq fen moom dinaa ñëw ci moom dégg nga moo la gën a xam ne bu woote woon na ñëw leen fekk ma fi juróomi nit duñ fa ñëw ñu ne waaw léegi nag fan la ñuy dem ñu ne Masaalikul Jinaan buñ fa demee murid yaa nga fa ta ñoom sëñ Touba neex nañ cee nax suñ demee rek ñu ne daa am koy xeex sëñ Touba dañuy mars daal di sol seen i grand boobu Modou Boussa Dieng ba Masaalikul ubbeeg léegi fa kañ la fa mas a ñëw mu solo grand boobu ñëw taxaw su ko defee ñu utiliser image murid yi wane que ne ñoom dañoo am doole ci dëkk bi dañoo am mbooloo pour naxee ko ab tubaab bu leen di jox dara Baye Mbaye Guèye si la maa ngi koy seedeel yàlla ne man jàpp murid laa ko jàppee boo xam ne xaw ma lenn lu ko rax ci sëñ Touba waaye lii ñu la dugal fam tàmbalee xamoo ko te fam yemit xamoo ko te temps dinañu attee bàyyi nga sëñ Gana Messere temps dina ma atteeg yow sëriñ Touba la ñor sëriñ Fallou Mbacké Boussa Maram
laat bu sa maaram la xaw ma sëñ Fallou bu sa maaram waxuma ko kooku sama morooma waaye ku gëm sëñ Touba la te ku diiñ la Nganda Messere waxuma ko waxuma Baye Fallou Galass la waxuma ñooñu dañ leen a woo rek ci ne am na luy xew loo xam ne Serigne Touba lañ koy defal dañuy kaas mi ngi mel ne ma doon defi jàng woo leen ci te kenn ku nekk ci ñoom yaa ngi seetlu li lay wan ne ndajama politique la ba fa Nganda jógee mi ngi leeral ne moom politique andiwu ko fi Fallou Baye Gueye Sylla ma ngay leeral ne man politique andiwu ma fi Baye Fallou Galass la jël na micro bi di leeral ne ñun politique andiwuñ fi te ci biir ndaje mi am na ku jóg taxaw ku bokk ci Benno Bokk Yaakaar daan ne waaw bu leen raay mbir mi Sonko la ak Diomaye lu Omar Diagne ñu jël Baye Fallou Galass la fem ko ne ko ñun Diomaye ak Sonko andiwuñ fi kon donc lan moo tax ñu woote ndaje moo xam ne Serigne Touba lañ ko wooteel te ku fa jógee di leeral naan man politique kon kay ndaje ma tax na politique léegi nag ndaje mu tax politique moom nga xam ne ñi koy woote cohérence bi nekk ci seen diggante tey boo ne woon ndax dañoo bëgg a dàq Omar Diagne wala lu ngeen bëgg kenn xamul la gaa yi bëgg ci ndaje mi amul kenn ku la comme lii ku dara leer sa bopp lu dul rek Serigne Touba moom dafa complexe dafa xam loo xam ne koo ci woo mu wuy si la ñu utiliser kër Serigne Touba loolu nag moo ma naqari ba ca kanamu suñ borom parce que du benn yoon ubbi ngeen kër Sëñ Touba gi mitin fa ubbi ngeen kër Sëñ Touba gi mitinal fa Amadou Ba ubbi ngeen kër Sëñ Touba gi tey jii ne da ngeen fay woote loo xamante ne leer leen leeral yàlla wallahi wal qur'an asim Sëñ Touba nekkul ci gannaaw yàlla nekkul ci gannaaw da ngeen di politique su bolooree minutoon média yi nekk ci jafe-jafe législatif yi jege du ngeen taxaw di tal sax waxi Omar Diagne tey waxu ba koy tas ëllëg parce que Moustapha Diakhaté wax na fii ne yoonu murid kenn baaxu fa 1927 lu ñu gëj a defaru Touba nga xam ne dafa weddi suñu sëriñ si xas suñ bàyyi lu ngeen ko wax lan moo tax Moustapha Diakhaté buy wax ci Serigne Touba moom lu ko neex lay wax te kenn du ko marsal kenn du ko daganal ñëpp daganal ko Cheikh Bara daara ci nekk di tontu ak laat bu sa maaram ak Baye Mbaye Gueye Sylla yéen politiciens yi yëpp ngeen ñii di wax ay ceddo murid yëpp ngeen leen seen i génn pat lan la yoonu murid dajut ci yoonu Macky diggante ak Macky Sall tey jii ngeen bëgg fee nekk ngank yoon wi ba pare na kenn du wax ceddo murid di fenkat boo xam ne maa ngi bind sama liste def ko ci Facebook mu jël liste bi pour wax la nag ñii dañoo yepp Serigne Touba jël liste bi ci boppam daa ne naa ci dolli waat sëñ Mam Morom sëñ Fallou naa ci dolli sëñ Amsatou sëñ Abdoulaye naa ci dolli sëñ diw nga xam ne moom gis na ne man su ma ko waxee ne ko yow politicien nga dama ci war a dolli sëñ Amsatou sëñ Abdoulaye man sëñ Amsatou dama ko ñëwee wax politicien parce que xam naa ko démb ak bërki démb ba fi Macky Sall yi nekk yor xaalis yor lépp te réewut daa taxawoon nekk ci lim nekk kon Diomaye du ñëw di ko soppi Sonko du ñëw di ko soppi xam nañ ko Baye Mbaye Gueye Sylla xam nañ ko xam nañ ñëpp mais yéen ñii nga xam ne yéen a dem dajaloo ci kër Serigne si di wër di fenn laa bëgg ngeen dakkal ko Modou Boussa Dieng dégg naa ko mu naan muy génne ab lii aw këyit naan lii mooy sama certificat xaw ma sama certificat lay wane xaw ma lu muy wane dama lay wax ne bu ma ñëwee dinaa defar këyit wu mel ne nga defar yónnee la ko loolu taxut ñuy wax Modou man dama laa wax ne sa ndey Fatim Mbacke say loo mi ko jur sama ndey loo mbayloo mi ko jur ñoo bokk bàyyi mënoo maa réer ci Touba ñoo bokk benn dëkk xam naa la bu wér waat naa ko ci Serigne Touba Modou Boussa Dieng mosoo dugg ci benn école du arabe du français te maa ngi lay wax ne balaa nga may génneel ay këyit am na lu gën a gaaw wax ma ñetti nit ñoo xam ne yéen a promotionneur yéen a defandoo dara wala yéen a bokkoon ab classe di jàng ba ngay jógee daara ja am nga sikkim magum jëmm nga dëgg la nag def ngay cours de soir ci sama kanam xam naa ko waaye dama laa dégg nga ne yow yaa raw Diomaye yaa raw Sonko yaa ko wax ne da nga am mësta ci tubaab maa la dégg de maa la wax ne amoo mësta ci tubaab amoo mësta ci wolof amoo mësta ci naar amoo dara loo xam alxuraan daal jàng nga ko te mu ko boo waxee ne da nga am benn certificat ci fii ci Sénégal waxoo dëgg laa la wax te génneel ma certificat français ma porte la plainte parce que yi ngay def dafa yomb al jaami'um islami mustawa yow nee nga léegi yow ci ban branche nga amee doctorat lan doctorat ci lan nga am yow docteur bu déggut arabe déggut français sa français yi ngay wax di lok sa làmmiñ kenn xamul li ngay wax ñëpp xam nañ ne déggoo dara complexe doo nga la jàpp ak bëgg naxaate ngay wër di tappale may wax mu naan ab docteur la mën naa ko wat ci Sëñ Tuubaa boo ma waxee ñaar ñoo bokkal école ñoo jàngandool ñu ne maa ngi muudoo bokkoon ban yi ma ñëw jëblu ci yow amooy taalibe amoo daaray alxuraan amoo màggal amooy jubóo woog say bokk am ngay bokk nag waaye jubóo woog ñoom jubóo woog képp dégg nga daara amoo ko coow rek ngay def ak wër di tappale Omar Diagne sax boo ko seetee moo la tane ndax moom fekkut Sëñ Tuubaa mu koy utilisé yéen laa wax ñi may waxal nag xam naa leen Ceddo Murid Saadix yow laay waxal Xaadim Bousso imam yow laay waxal Maam Mor Mbaye maa ngi leen di dégg ba ngeen wedde ne yéen a ma waroon woolu di ma jéem a wutloo xaalis ci coowul Omar Diagne man nag li ma gëm te man koo waat mooy coowul Omar Diagne ku ma ci wutloo xaalis kon yow boo ko jekkoo wut ci xaalis Serigne Touba nag du ma nangu kenn di ko wuteb xaalis su doon da ngeen a toog fa ngeen toog di wax su ma neexee wax su ma neexee bañ a wax waaye kër Serigne Touba gi ngeen ubbi taxaw ca naan da ngeen di defi conférence de presse boo xam ne la ko ëmb lépp politique la loolaa ma naqari loola laay wax loola laay kaas kër Serigne Touba jumaay Serigne Touba ji ngeen taxaw ànd ak Barthélémy Dias nekk fa naan da ngeen di politique di manifesté wu ci biir jumaa ji anam murit ak manifesté wu kan ngeen ci roy kan ngeen roy ci manifesté wu kan moo ma sa taxaw jumaay Serigne Touba jooju dafa wax lu dul Serigne Touba bay manifesté wu xanaa du tey la murit di am mas am lu leen naqari nga taxaw naan da ngay manifesté ñu ne looy manifesté daa am lu ñu waxoon Serigne Touba 2015 lu tax waxoo ko woon boobu ba tey te ba ko nit ñi wax yéen lu ngeen ci am ngeen doon wut bu leen ma tax a wax benn mbàkke nag waxuma ak moom man ab taalibe laa bu leer nañ amul kenn koy laam-laamee sama taalibe
waxuma ak benn cheikh waxuma ak kenn koo xam ne li ngay def Serigne Touba tax nga di ko def waaye ñii laqatu bëgg a taal Sénégal bëgg a jaar ci di woote ay menace de mort naan bakkanu diw dagan na loolu procureur dégg na ko maa ngi koy déglu ba xam waaye ñooñu moom du ma leen bàyyi te lii ngeen di def man du ma ko nangu de fu ñu leen jaral dana ma ko jaral maag yéen a moomu leen nit ñi dégg nga Omar Diagne nag défendre ma ko tey bu ma ko doon défendre dinaa ne lii la wax ni mu ko waxee nii nee la ko waxee dugguma ci Omar d'accord ma ak moom xaritoo ma ak moom demlantewu ma ak moom dikkalantewu ma ak moom au moins numéro téléphone am te saa bu waxee ci Serigne Touba loo xam ne ñi jàpp naa ne amut wala tegu ko ci yar wala mu wax ci yoonu murit wala mu wax ci lenn lu ma àndut danaa defaru ba jekk toog ñii ma toogee weddi ko bam set wecc man nag wootewu may violence wootewu may marche sama làmmiñ laa yor am na xam naa li may wax te ku wax ci Serigne Touba loo ko wëtt wax da nga dégg loo xam ne dootoo ko waxati kooku maa la ko wax Moustapha Diakhaté bu ngeen ko seetloo léegi moom xam na parce que affaire yi dafa yomb rek kenn ku nekk boo taxawee wax ci Serigne Touba ëppoo ñuy làmmiñ ëppoo ñuy argument ëppoo ñu xam-xam ñun kenn Serigne Touba yoruñu ci violence mosuñoo gis sëñ Saari wuy dóorlu kenn baa mu xaañ lu kenn ñun yar lañ am ñu yar ñu jàngal ñu xam-xam jàngal ñu diine defar ñu bañ ma tiir lépp lu ñu naqari ci xam-xam danañ bind tontu ko baa ñu wax tontu te duñ saaga kenn duñ xas kenn duñ difaame kenn ñun loolu lañ nekk li ma ciy tëje mooy li ci engagé état du Sénégal ak li ci engagé Omar Diagne man leen rek laa koy wax mooy sama coow ak moom gisoon naa ko bi ñuy wax moom mu démissionné ci ànd sàmm jikko yi parce que da leen doon bañ a mettre en da leen doon bañ a séné kon tey maa ngi xaar mu démissionné parce que comme ànd sàmm jikko yi dafa démissionné woon parce que dafa amoon ak coow dafa amoon ak man coow rek tey yaakaar naa coow li dafa gën a bari te ku nekk xam na ne ca dëgg-dëgg lii dina séné ñenn ñi kon donc loolu laa bëgg moom bu fekkente ne la mu nekkoon ma nga ca ba tey na bàyyi parce que moo gën waaye awma ci leneen lu ma koy wax bu fekkente ne Bassirou Diomaye Faye nag li ma koy wax mooy ñii fi nekk bolog bii fi nekk ay tappalekat lañ ay politiciens lañ jëlal kenn ku ci nekk aw turam nga bind ko ci Google rek wala YouTube dana la wan fu mu taxawee di défendre Macky Sall sol couleur Macky Sall amu ci kenn ba mu des nag laa wax bind naa ci sëñ Amsaak ñooñu ma ci tudd nga xam ne matuñ fukki nit ak ñi ma ci xamut nga xam ne ña nga fa woon te xawuma leen waaye ñi ma xam ñëpp ci Benno Bokk Yaakaar te dëkk Touba te dëkk ca tund woowu ñëpp nga woon ci salle boobu toog luy loolu léegi nag ñii dañuy politique képp yoonu murit amut ak yow benn problème Serigne Mountakha da laa gërëm taalibe yu baax yëpp gërëm nañ la ñii nag li ñuy def mooy tàqale la ak Sonko mooy seen boo solee sinis ñu bëgg ko summi dañuy ñëw ne la tijjil benn biton bis boo tijjee benn biton dañuy wax tijji waatal beneen biton boo mujj fa ngay mujjee ak yow mooy futti sinis bi dégg nga Omar Diagne nag dëgg la moom man accepte am na ci lo day indi polémique rek mais gis nga bu dee daal da nga koy dàq na nekk loo xam ne yaa ko soxlaa dàq nga dàq ko bu dee nag la nga ci bëgg a defit nga def ko ndax njiitum réew neexut a digal ci mpenc la ma ci bëgg a wax man mënu ma ko wax nii waaye daal lu ci mën a xew mooy dafa am loo xam ne danger la mooy jël tarixa yi di ruuxale parce que li nga bëgg mooy dëkk bi yëngatu amaana élection législative yi di ñëw am na ci ñoo xam ne député lañ bëgg a doon am na ci ñoo xam ne lu ñu def seen poste la ñuy wut te leer na ma nañ loolu nag Bassirou Diomaye na nga ko xam bu baax a baax parce que damay bañ buñ ne ña nga doon wax kër Sëñ Touba lañ doon waxee rek sëñ diw nga fa rek sëñ diw mën na faa nekk ba pare fekk ci erreur lañ ko fa indee ci erreur lañ ko fa lii ndax ab sëriñ yomb naa nax ci Sëñ Touba Nganda Mesere yomb naa nax ci Sëñ Touba sëñ Amsatou Mbackeem sëñ Abdoulaye Mbacke neex naa nax ci Sëñ Touba ku ko bëgg a nax ci Sëñ Touba nax ko parce que moom la gëm moom la xam waaye ñi nga xam ne dañuy sol bu kii yu sàngoo deeru bay di dugg ci kër sëriñ si te wallaahi bu guddee ñoom ñëpp ay réunion jeeg ñoom Barthélémy Dias ak di wax seen waxi politique kenn ku nekk naan danañ ko déstabiliser coow yi danañ ci loolu lañ ne loolu nag maa ngi koy wax sëriñ si te lii ma wax nag denc leen vidéo bi temps danañu àtte ndax mbirum Omar Diagne ñaari at ci gannaaw ñetti at ci gannaaw laa ci waxoon tey temps andi na la ma waxoon lii ma leen wax nag ci Ceddo Murid Sadikh nga xam ne kenn xamu ko Abdou Khadim dong la ca dëkk ba bokkut ak kenn bokkut fenn tappalee ko taxawaalu te moom gis naa ko 2STV mu ne Sénégal li ko yàq mooy dañuy jël sa waxi 5 ans indi ko tey di la ci àtte te xamuñu ba xam tuub nga am déet waaw moom loolu lay def tey li muy topp Omar Diagne ñi di ko wax lépp waxi 5 ans la xanaa kon moom lam doon wax kon duñ dëgg ci moom dégg nga léegi daal li ma bëgg mooy temps dana àtte man ak ñii mooy téye leen vidéo bi maa ko wax man coow li politique ko tàmbali te ci politique lay jeexee boo gisee ma dugg ci nag man maa leen dàq politique téeméeri gi ne yoon te du ma leen may dara danaa ko toppanteeg yéen ba mu jeex ba mu sëf sàpp kilifa yi ngeen ci dugal nag laay alerté ak yenn ci talibé murid yi ak yenn ci patriote yi nga xamante ne démb ak barki démb fii ngeen doon man mii biñu ma jàppee kaso kenn ci yéen ñooñu dem na ba ci sëñ Muntaxa du ma ko tudd ndax dafa xaw a nekk kilifa dem na ba ci sëñ Muntaxa ne ko Cheikh Bara moo nekkoon ci dëkk bi di taal dëkk bi ba damaa yónni sama sëriñ daa demaat ba ci sëñ Muntaxa weddil ma ne ko loolu du dëgg waaye ñoom def nañ loolu kon ñoom politique amul lu mu leen jëralu politique nag wër na tax ñiy tijji Masaalikul Jinaan dafa manifesté wu wër na tax ñiy tijji kër sëñ Touba googu nga xam ne Cheikh Sidi Makhtar ak ña ca def seen ña ko liggéey ñëpp ci diine ak islam lañ ko defaree ngeen tijji ko mitin ngeen fa mitinal ngeen fa Amadou ba tey defaan ngeen fa marché boo xamante ne daanaka rek da ngeen doon politique kon nag loolu moom man du ma doon murit di ko gis te du ma leen ko wax maa leen ko wax yow Ceddo Murit maa la ko wax yow Modou Bousso Dieng tappalekat nga boo doon nitug dëgg doo ànd ak Moustapha Diakhaté doo ànd ak Cheikh Thiam
te yéen a ngi ànd ak Moustapha Diakhaté di ànd ak Cheikh Thiam da ngeen a bañ ko dóor su ko wax sëñ Touba dara kay du ma leen Cheikh Thiam yéen i tappale yaakaar na nit ñi duñ leen ko wax tàmm ngeen nag fu ñu waxee ngeen ne noo diw mi ngi wax kilifa yi waxuma ak genn kilifa yéen tappalekat yi taalibe yooyu nekk foofu di tappale di taalibe te kenn ku ci nekk li ma jaaxal Mamour Mbaye Ceddo Murid Xaadim Busa Muudu Busa jàng kenn jàngu ci kenn liggéeyu ci te kenn ku ne yaa ngi ak sa oto bu rafet yor sab di daanke tabaxu kër fu ngeen koy jëlee amu leenum xëy gontu leen li ngeen di def nag duñ ko ci bàyyi mu jàll lenn dong ngeen mën a laqatu nag mooy Cheikh Bara day défendre Omar Diagne défendre ma ko ba may wax Omar daa bon booba yéen ñëpp waxu leen ko nit nag doo ne daa bon ba ñëpp ne daa bon nga naan daa baax man du ma wacc di lekkaat nit ku cohérent laa te xam naa li may def mais lii ngeen bëgg a def nii du jàll maa leen dàq politique maa leen gën a bokk ci yoonu murit te maa leen gën a maîtriser lii ngeen di def yëpp parce que amu leen lu ngeen mën a lalta laliwu ma ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu